salaamaaleykum mbokki internet yi nga xamante ne yéen a ñuy topp suñu plateforme yi le di Warna Média TV ak rewmimedia.com di site askan bi le mbokk yi ni leen ko waxee woon seen soxla ak seen bëgg-bëgg fépp fu mu nekk rek danañ leen ko indil ba tax na tey mbokk yi ñoo ngi ñaari site yu am solo yi le ñoo ngi ànd ngir rek di teeru ñi nga xamee ne ñoo demoon Xelkom mbokk yi lu ci mën di xew rek da ngeen ñuy topp bu ko defee rek ñu daal leen di jëlal fulu bi Seydina sama cameraman topp ma La ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah. sama naanaan maa ngi lay nuyu. tubaarkàlla macha allah loo maa ngi lay fay borom Rewmi Média ñuy am mbégte di kontaan ci yéen seen liggéey bu rafet tubaarkàlla bi ñu jugee Xelkom dikk yam ci yéen te ñun ak yéen Xelkom nag bi ñu bis tamit ñu ànd ak yéen tubaarkàlla liggéey bi rafet macha allah rafet lu doon taxawaay bépp te xam ne Serigne Saliou rek moo ñu ko jaral tubaarkàlla macha allah ñun ndaw ñi moom dañoo féet ak Serigne Saliou waaw kontaan nañ bu baax. liggéey ba fu mu la toll jeex na tàkk de. liggéey ba macha allah jeex na xam nga murit yi moom benn cadre rek la ñuy diglu waaw muy ndigal ki nga xamante ne moo fi nekkal Serigne Touba tubaarkàlla macha allah ñu ñaanal sëñ Muntaxa sa borom yàggal ko fi. waa kay sëñ Fallou bég naa lool sama xol sedd naa kon sëñ naa ni ma la ko waxee ba léegi rek da ngeen may topp bu ko defee rek incha allahu rabbi lépp loo xamante ne taalibe yi jógee nañ ko Xelkom ngir rek fas yéene delluwaat seen i kër site bi di Rewmi Média ak Warna Média dañ leen ko toppal bu baax a baax sama cameraman topp ma ñu dem. fa la ilaha illallah. sëriñ bi ñoo ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay. tur beeg sant. Sëriñ Saliou Lo. tool yi naka la demee woon. sant yàlla bu baax a baax rek ak bég bu baax a baax ci li alxuraan naan wa awfu bil ahdi inna ahda kaana mas'uula jëfi Sëriñ Saliou ci ñun yërmaa dem ci ñun ak bëggam ci ñun ak bëggum bëgg lu baax ci ñun moo waral mbooloo mi nangoo dem sonnali ko ñaqal ko ngir jëriñu ëllëg. waaw loo ko jëfal rek mu fay la ko si ñëpp laat nee na boo ko lebalee guddi boo ko lebalee ker mu fay la guddi boo ko lebalee guddi mu fay la loo amul kon boog yàlla dogal na dem nañ ci jàmm ñëw nañ ci jàmm sant yàlla ak yonent bi ak sëñ Tuubaa man ak sama rakk yi ñoo ànd waaw am nañ benn taalibe cheikh boo xamante ni macha allah suñu groupe bi moo ñu ko yoral lépp loo xamante ni sama borom dogal na lu jëm ci wàllu courant bi dara manqué wul macha allah taalibe cheikh la barki Serigne Touba. Aliou Diop. taalibe Cheikh nga. taalibe cheikh pire la. lan moo la jàpp ba tax nga ñëw Xelkom. waaw bëgg gaay rek ñëpp benn nan fii amul murit amul tijaan ñëpp benn nan fa yàlla kon dañoo bëggante ñun ñëpp li ñu ñaan yàlla mooy nañ fexe boole xol yëpp ñu juboo nekk benn man loolu laa ñaan si yàlla ngeen tamit bis mi tey nag sëñ Touba moom sëñ Saliou moo oote kon nan la jërëjëf sëñ Touba jërëjëf sëñ Saliou. maanaam daal ci gis-gis ñëpp daal ay murid la ndax murid la ku na ma jëm ci yàlla. ñëpp benn ñëpp benn yàlla yàlla def jàmm rek. amiin amiin sëñ bi rek moo ñu ñor dara ñëw lu liggéeyal sëñ bi kase moo ñu ñor te wax dëgg yàlla fii moom ku fi ñëw ko ne ab tawfeex rek nga fiy jëlee barke Sëriñ Fall tawfeex kase nga fiy jëlee rawatina man mi nga xamante ni nag moom maa ngi doog a ñëw Xelkom te yàgg naa kaa bëgg a ñëw mais xëy na nag ren la ko suñu borom tudd ren la ma sëñ bi woo pour ma ñëw fi mais wax dëgg yàlla moom ci kàttanu yàlla Xelkom moom ñaanu yàlla di ko rate même bu ñu fekkee ñu nekk bitim réew sax dinañ ñëw incha allah dem Xelkom bi bu soobee suñu borom loolu moom sant nañ ci bu baax a baax yéen it di leen sant bu baax di leen ñaanal suñu borom yokk leen ba ngeen yokkoo ndax lii ngeen def nii tamit wax dëgg yàlla moom mbégte la waaw introsé ni ñi lu ñu xam si Xelkom beeg loolu wax dëgg yàlla moom sant nañ ci bu baax a baax gerte ga macha allah ngooñ ma bari na gerte ga bari na liggéeyee nañ ko liggéeyeen wu sell wu tubaarikàlla ñun nag ay dongay sëñ Saliou yoo xam ne nii 92 la ñu joxoon sëñ Saliou ñu nekk ba sëñ Saliou làqu ci 2007 jot ngeen kaa gis. waaw ñun ñoo jamonoon teg moom nekk ak moom ba yàlla def moom mu làqu suñuy bët waaw ñu sëñ Cheikh yeewee ñu ñëw ànd ak gars yi ne ci liggéey jamono bi léegi sëñ Cheikh sas ñu ko ñun dongee sëñ Saliou yi ak soppe yi waaw ñu bàyyi yitte yëpp waaw daal di takk suñu waar rek dem ca tool ya tubaarkàlla liggéey bi de wax dëgg yàlla jaar na yoon de moom teg nañ ko ci yoon de wax dëgg yàlla waaw wax dëgg yàlla liggéey nañ ko liggéey bu sell waaye nag sëñ Saliou jaar na ko. waaw macha allah toolu Xelkom moom macha allah neex na sant Serigne Saliou rek ndax moom moo waral lii ku jóg rek Serigne Saliou wala tax a jóg neex na di ñaan yàlla gudd fan ak wér ak fekke ko ati ko teewe ay déwéni barke Serigne Saliou Mbacke. sëñ Saliou li ma defal bari na
ndax su ma la ko dee wax moom wax dëgg yàlla xanaa dama ciy def yenn rek waaye macha allah bari na loolu wax dëgg yàlla. Serigne Saliou li mu ñu defal bari na lu ñu mel rek Serigne Saliou la nu ñu am nu ñu mel Serigne Saliou la jërëjëf Serigne Saliou.